jaajëf gars yi mais gars yi bu fekkee ne juge yi ay preuve Adji Sarr la ñu xaar wala preuve maître El Hadji Diouf duñ ko mës a gis ñooñu noonu duñ mës a indi preuve mais lan moo gën a doy audio yi nga xam ne jaar nañ fi quoi audio yi nga xam ne Adji Sarr def na ko ak Mamour Diallo lan moo gën a leer loolu noonu Sénégal yi yëpp di ko dégg ak audio yi nga xam ne Adji Sarr def na ko ak kii di Baye Mbaye MC loolu noonu lan moo ko gën a leer wala nekkul preuve rek lañ bëgg quoi nekkul preuve rek lañ bëgg xanaa Adji Sarr du mës a indi preuve ne Sonko da ko doon violé boo keroog projet bi di jeex Adji Sarr du mës a indi preuve loolu man maa ko wax quoi ndax amuñu preuve mës ngaa gis ku violé nit 5 fois xaw ma 4 fois loolu nan la mën a nekkee violé nit violé waat ko ba 4 fois ki lay violé day indaale arme quoi yor ñaari pistolet ci loxoom ba pare non sama gars yi xoolaat leen analyser leen loolu noonu rek yow nit ki nan nga koy violé ba pare téye ñaari pistolet quoi wala moom non jarul sax may egg foofu quoi ndax affaire bi dafa xaw a doy waar dafa xaw a yéeme. su fekkoon ñii bëgg nañ lu leer ba nii affaire bi leer na bu yàgg Sénégal yi yëpp dañu ànd quoi ne lii nii du dëgg li Adji Sarr di wax ni yëpp du dëgg ay kii la quoi yéen a ma gën a xam mais viol non lii mënuma comprendre quoi man mënuma comprendre àttekat yi jox nañ leen ay audio ne Adji Sarr mu wax lii Adji Sarr taxaw ne man maa ko wax mais dama doon kaf mais yéen tamit ana seen xel yi